ay bés ginnaaw ba mu génnee àdduna fële ci diwaanu France moom ancien ministre bi di Mamadou Moustapha Ba jamono ji nag ak faatoom jël na beneen tournure bu nga xam ne benn Sénégalais xaaral ko woon benn yoon fàttaliku moom jëmm ji nekkoon ministre des finances et du budget ci nguuru président de la république Macky Sall maanaam jëwriñ ji ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu finance Sénégal di koppar yi moom Macky Sall ci fàttaliku jiite woon dëkk bi di Sénégal li ko dale atum 2012 ba 2024 ginnaaw ba ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wutoo ci bopp réew mi bu ñu taxalee ba tey ci faatu Mamadou Moustapha Ba génn àdduna fële ci diwaanu Paris ni ki fan yi ñu génn mu nekk nag mbir boo xam ni ñi ko doon jébbal boromam fii ci diwaanu Sénégal ba tax na ci biir loolu coolu ndaw amu ci diggante ci nekkoon soxnaam également ak fa mu bàyyeekoo di ñoro du rip ña fa nekk di ay mbokkam bëggoon ñu indi ko fa rob ko fa mu nekkoon nag loo xam ne daanaka globalement moo tardé loolu ñu duppee enterrement bi jëm ci ancien ministre bi di Mamadou Moustapha Ba ci biir loolu lépp nag laataa ñu koy suul am beneen information nouvelle bu nga xam ni ñu ne delloo ko ci mbir mi mu nekk benn autopsie boo xam ni procureur de la république bu Ndakaaru di Ibrahima Ndoye sàkku na ko ginnaaw bu nga xamee ni télévision nationale bu Sénégal di RTS nag ñu xamal que ni état bu bees bu Sénégal dafa jot information yu nga xam ni da leen di xamal que ni mën naa nekk Fatou moom mi di Mamadou Moustapha Ba nekk loo xam ne c'est naturellement loo xam ne coobare yàlla rek la dikkee wante mën naa am loxo jógu ca benn yoon wala moom procureur dem sàkkoontu leen dul bu ko kenn rob benn yoon nañ ko yóbbu amal benn autopsie jëmee ci yaramam xool yaram bi ndax am na lenn loo xam ne dëppawul ak yoon lu war a sabab ak génn àddunaam moom mi di Mamadou Moustapha Ba ginnaaw nag autopsie ba nga xam ni jot nañ ko amal jëmale ci mbir mi ba tey ñëwal lu ni mel à la grande surprise ni que tey jii Sénégal di ñu xamal que ni procureur de la république bu Ndakaaru di moom di Ibrahima Ndoye yëkkat war na kàddu ci communiqué di xam le que ni ginnaaw bañ defee lépp lu ñëwal jëm ci autopsie bi mën nañ jàpp ni daanaka génn àdduna moom mi di Mamadou Moustapha Ba nekk lu ñu duppee une mort naturelle maanaam loo xam ne ci coobare rek la amee lu war a am na loo xam ne mën nañ jàpp ni kon loxo jógu ca benn yoon mu nekk loo xam ab communiqué la boo xam ne justice bu Sénégal moo ko fasal ni que tey jii ci kàllaam ak moom mi nga xam ni mooy procureur de la république bu Ndakaaru mu nekk loo xam ne tey loxo dina gën a dara ci gémmañ jamono bi nga xam ni gis nañ taxawaay bi nga xam ne nguuru président de la république Macky Sall am nañ ko ci 12 ans parce que bopp réew mi leen di jiñ ay tuuma yu bari yoo xam ni une mauvaise gestion la boo xam ne amal nañ ko ci réew mi ni ki tey ji kenn ci ñoo xam ne ñu doon finance Sénégal di Mamadou Moustapha Ba yoon li xam ne mooy keesi réew mi jamono bi nga xam ne nguur boobu jeex na gën a ñëw nguur gi fi nekk tey ji yëkkat ay tuuma yu bari jëmale ko ci ñoom dina xamal que ni daanaka bi amee assemblée nationale du Sénégal majorité bu am solo vous allez faire face à la justice sénégalaise maanaam di ngeen ñëw daal di wax lépp loo xam defoon ngeen ko fi leeral ba mu leer nañ daanaka laataa loolu lépp di antu nag laata ñuy gën ci élection yi nga xam ci leen dëgmal également moom Mamadou Moustapha Ba génn àdduna di condition yi nga xam ne tey jii ak autopsie ba nga xam le kan ni Fatou gi daal loxo jógu ca benn yoon tey jii nag la grande question qui se pose mooy ana véritablement kan moo am intérêt ci Mamadou Moustapha Ba bañ a wax wala lu ni mel kan moo am intérêt Mamadou Moustapha Ba génn àdduna yóbbaale bépp secret boo xam ne yor na ko mu nekk loo xam ne Sénégalais bu nekk également war nga ci mën a am te nga xam ne mooy sa jugement fàttaliku moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko yëkkati na kàddu nga xam ne que ni Macky Sall ak nguuram daanaka ci 12 ans passé dañ doon falsifier chiffre yu dëkk bi di Sénégal mu nekk loo xam daanaka buñ ko xayma mënul weesu haute trahison aw askan wóolu la tabb la jox la moomeel gu mat sëkk nga dem di falsifier seeni chiffre di lekk nu mu la neexee ci seen ndodd nekk nag loo xam ne tey ji justice bu Sénégal dafa taxawoon thème ngi leeral ko ba mu leer nañ ñi wante nag à la grande surprise ni ma ko waxee tey Mamadou Moustapha Ba nekk ci ñenn ñi nga xam ni ñu waroon a taxaw yëkkati seen kàddu wax mbir bi ana nan la demee kan moo leen def la bu fekkee def am na kan moo leen sant nga koy faat fekkee li autopsie bi wax mooy am ci li dëgg ñu jàpp que ni kon dañoo boom bakkanam mu nekk rek loo xam ne véritablement daanaka doy waar ga foo ko dàkk weesu na ko alors lan la enquête bi firndeel ni que tey kan moo def ñaawteef yi fekkee aw ñaawteef li nga xam ne autopsie wax na ko ba tey procureur daat ko jot a firndeel mu nekk loo xam ne Sénégal benn xaaru ko woon mu nekk tournure boo xam ne véritablement c'est malheureux jëm ci politique bu Sénégal nekk également tournure boo xam ne kenn xaaru ko woon jëm ci mbir mi moom Mamadou Moustapha Ba ñu ko doon dàkkee kàngam lu mag a mag jëm ci politique bu Sénégal jëm également ci ay finance ñokk gi nga xam ne ñëpp wan na ko daanaka boolewuloon dara ak li nga xam ne mooy coow nekk koo xam ne également ab yaram kenn dootu ko naatable benn yoon tey jii ginnaaw gestion bi nga xam ne am na ko ci nguuru président de la république Macky Sall nekk ko ñu duppee ministre des finances et du budget jamono bi nga xam ne nguur gi wàcc na ñu leen di ji ñoom ñëpp daanaka baaraam tuuma ñi ci bokkoon ñëpp di nga xamal que ni ala kulli aadina installé ci dëkk bi Sénégal ñu duppee une haute cour de justice bi nga xam ni mooy àtte képp koo xam ne ministre nga wala président boo xam daf ngay ñaawteef ci dëkk bi tey jii ñu nemmeeku ne nag moom Mamadou Moustapha génn na àdduna ci condition yi nga xam ni ab autopsie du samay kàddu tribunal bi Sénégal ak justice bi Sénégal bu xamle di xam ne que ni la mort n'est pas naturellement nekkul loo xam ni dafa ñëw rek daal di am ni dans le circuit normal des choses maanaam ci gàttal am na lees waxul am na élément yi probable yi nga xam ne tey jii mu ngay firndeel que ni le ministre Mamadou Moustapha Ba dañ ko boom ak lu mel nekk loo xam ne également li nga xam ne mooy autopsie ba mu ko xamal ginnaaw bu sukkandikoo ki nga xam ne communiqué bi fës di xam ne que ni cette mort n'est pas du tout naturel bu fekkee nag lu naturel moom lañ koy ba du leen dudul loo xam ne loxo dugg ca benn yoon tey jii nag li ñu xaar mooy ban posture la ci justice bu Sénégal di amee jëmale ndax une
l'enquête sera ouverte ndax des responsabilités seront situées ndax ay war a dem jéem a xam kan moo dugal loxoom ci mbir mu ni mel ba tay jii moom ancien ministre di Mamadou Moustapha Ba génn àdduna fële ci diwaanu Paris ginnaaw daanaka feebar bu gàtt bu nga xam ni jotoon na ko daaneel mu nekk rek loo xam ne tey jii daanaka doon waar bu baax a baax jëm ci dégg-dégg mu nekk également fait bu raar boo xam ne tamit ñëw nañu ko gis bu baax a baax ci seen politique bu Sénégal wante nag daanaka li ko dale 2012 ba 2024 ñaata fi jëm ci politique bi mosuñu ko gis ci politique bu Sénégal wala nag daanaka mbir mu dima daanaka mooy continuer ba léegi ginnaaw gestion bi nga xam ne Macky Sall def na ko également léegi ji ngaaraamu tuba bu baax a baax kay dañoo këpp kee si réew mi boom bakkan yu bëree bëri fàttali ko moom nguur président de la République Macky Sall 94 moo jotee am tey jii nag beneen mbir boo xam daanaka yokkute na jot a jëm ci mbir mi dikkaat yokkute mu ministre boo xam liggéey na ak ñoom tey jii mu daal di génn àdduna jamono bi nga xam ne autorité bi nga xam ne kan amul lenn loo xam daanaka lu naturel la ca ñu xaar également bu baax a baax li nga xam ne mooy mujjantal ga ak également responsabilité kan moo ko def également en tout cas li ñu koy jeexale mooy la grande question qui se pose kenn ku nekk mën a indi sa xalaat jëmale du lenn dudul kan moo am intérêt tey Mamadou Moustapha Ba ñu yëkkati kàddu wax li nga xam ni mooy cette gestion bi nga xam ni Macky Sall def na ko ci bopp réew bi Sénégal ci 12 ans yi passé ji ñu kenn tudduñu kenn waan Sénégal bu nekk am nga sa sañ-sañ yëkkati sa kàddu xalaat kan moo am véritablement moom ancien ministre bi génn àdduna daanaka à 50 ans wala ñu ko suuf sax jamono bi nga xam ne am juróom fukki at nekkagul mag màggati ko toll ci diggante dem daanaka doon amal ab taxawaay ci politique bu Sénégal amoon chiffre Sénégal doon demalante diggante Sénégal ak ñi di waa FMI diggante Sénégal ak ñi di waa Banque mondiale jamono bi nga xam ne ñu leen di tuumaal ñun régime bi passé kan ni seen gestion bi daanaka ñaaw def ga foo ko daak wees na ko ci àla kulli aal ils vont faire face à la justice sénégalaise mu yàgg mu yéex dina leeral lépp ba mu leer naa ni